maa ngi leen di nuyu dibéer jee weesu dañu leen waxoon ne fas nañu yéene léegi dibéer ju ñëwati nu jël benn mbir waxtaan ci mbir yi gën a feeñ ci li xew ci Sénégal tey ji nag defe naa ne képp kuy wax xam nga ne ci mbiru football bi la ñu jëm ci équipe nationale bi nga xam ne moom moo war a daje ak Égypte ndaxte mooy ku ci gagné ci ñoom ñaar yow yaay dem coupe du monde ci ñaari équipe yooyu Sénégal nag ku ko gis xam ne amul benn équipe bu mu war a tee ragal fi mu nekk ci àdduna bu ñu ne laan ñeenti attaquant yi man ci àdduna bi sa bos ci la bokk gardien bi man ci àdduna bi mooy sa gardien bu dee sa défense la ñu naan ci défenseur ak centraux yi gën ci àdduna bi ci la bokk ngay gis say latéraux ñuy dem li may wax ni yëpp nag ignorant laa ci mbiru football waaye lu bon loolu kuy seetaan gis nga ko kon xam nañu ne Sénégal bu waree daje ak équipe bi nga xam ne mooy Égypte ñu war a daje fii ci stade bi nga xam ne mooy stade président Abdoulaye Wade ñu war cee mën a am yaakaar ne Sénégal dina ci génn ci te bu ci génn itam ba dem coupe du monde ku nekk xam na ne football la àdduna bi léegi fi mu toll daanaka équipe bu mag ak bu ndaw amatu ci ku ko gën a gëm war nga cee mën a sori bu demee coupe du monde ca Qatar sax mën nañoo am yaakaar ne Sénégal mën na cee sori lool kon nag léegi li ñuy wax kay mooy xanaa ñu waajal leen ni ñu waree ñi nga xam ne itam ñoom ñooy supporters yi ni ko Aliou Cissé waxee ñu taxawu ci ba mu war sëkk ba mu mat sëkk waaye nag bu mu ëpp ndaxte seetlu nañu ne ba ñu demee Égypte ñi nga xam ne ñoom ñooy supporteru Égypte yi nañu taxawee ku ne gis na ko ña ngi ko tàmbalee ca ba ñuy woy seen hymne national ba ni match bi jeexee daanaka gisuloo sax lu tuuti ci ay doomi Sénégal ya fa nekkoon ak yeneen africains yi nga xam ne dañu yaakaaroon ne danañ ñëw jàppale si Sénégal ku nekk xam na ne ku déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy 12e gaynde dañu ne woon yebal nañu juróom ci seen biir bu ñu demee fekk fa doomi Sénégal ya fa nekk rawatina étudiants yaak yooyu man leen a dajale ñu ñëw supporter ki nga xam ne mooy Sénégal waaye li nga xam ne moom la benn journaliste waxoon Malick Chandoum ne bu ngeen demee itam ci benn ruq bu sori kaw lañ leen di dugal kenn du leen gis sax loolu mooy li nga xam ne moo fa am kon gis ngeen ne ñi nga xam ne ñoom ñooy entraîneur ñi nga xam ne ñoom ñooy supporteru Égypte taxaw nañ ci ni mu waree lool kon léegi am nañ équipe bu baax a baax loolu kenn weranteetu ko ndax buñ ne juróom fukk ak ñeent ci ay réewi Afrique ñoom ñooy daje yow nga jël ko kooku nekkatuloo équipe bu ndaw te itam ñi nga xam ne ñooy joué ci suñu équipe yi gën a mag ci àdduna bi ba ñu fa demee ca ña koy jiite la ñuy doon kon nag léegi war nañ cee mën a am yaakaar waaye nag dañu fàttaliku ne football la nag football la ndaxte football itam nag booy dajeeg équipe bu mel ne Égypte nga xam ne bañ tàmbalee def coupe d'Afrique ba léegi li mu ko jël amul benn réew bu ko mas a jël bu lu toll noonu te itam moo dem ak ñun ba final loolu rek wane na ne tey jii kuy dajeeg Égypte waruloo yaakaar ne pot bi dafa tegu fee yaa ko moom da ngay daagu daal di dem jëli ko football nag nu nekk la mën a tëddee te nag Égypte lu ñu la ci mën a wax benn nit rek bu ñu la ko tuddalee muy Mo Salah daanaka tey jii mën nañoo wax ne soriwul a nekk joueur bi man ci joueur Afrique yi nekk ci àdduna bi fi mu nekk nii te kenn ku ne gis nañu lanu naqari ba nu demee Caire ci moom la jógee kon nag gars yi fi mu nekk nañu jàpp ne ñun war nañoo mën a dóor Égypte war nañoo mën a dóor équipe bu nekk war nañoo mën a am yaakaar ju rëy waaye nag nañu xam ne football la de bu ñu yaakaar ne rek noo ko moom ba nga xam ne dara mënuñu koo tee ñàkk kenn ñaanu ko waaye nag nañu ci bàyyi xel rek ndaxte dem ca làmb nag mook football yam bu ñu xamoon ki ñu xamoon ne mooy daan kenn du dem ca stade ba sax mu di la jaral jënd billet li tax ma ne su koo xam bañ koy tàmbali moo tax mu neex lool ba nit ñi dem di ko seetaani di bu nga xamee ne bu tàmbalee ba muy jeex kenn sax ku ne sa xel du dal nanu bàyyi xel ci loolu te bañ a yaakaar ne noo ko moom dañu koy jëli bu nu ko jëlul lu nekk jaral nañu ko déedéet football la nag lu mu metti ak lu bëgg sa réew mën a demee nañu fàttaliku ne ba tey football la ñuy defuñu leneen du guerre du ay char de combat yu dajeeg yeneen char de combat du ay avion militaire yuy fetalanteeg yeneen football la ba tey de te football nag lu nekk mën na ci am reenu ñàmbi la fu nekk mën na faa damme même bu fekkee ne dañoo yaakaar ne fa mu sewee fa la war a gën a yomba damme waaye taxul mu damme fa kon nag nanu ci bàyyi xel bu baax a baax